rahmaani rahim. jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine. tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ne ponk la bu rëy ci biir mbindum Sëriñ Tuubaa, ponk la bu rëy itam ci xidma bi mu doon defal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ku ne xam na ne sëriñ bi dafa sàlloo woon, dafa gàlloon ci boppam liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. liggéey boobu yi nag buñ koy seet ci ñeenti anam la ko daa defee. benn bi mooy dund sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaareel bi mooy tasaare diineem ji nga xam ne moom la fi bàyyi. ñetteel bi mooy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñeenteel bi mooy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. moo tax tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom ponk bu rëy la ci biir doxub sëriñ bi. bañ na ko ba sax li muy def ci ay xasida ci at mi da ko séddale woon ñaari xaaj. juróom benni weer yu njëkk yi muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. juróom benn weer ya mujj mu ci julli ci moom. salaatu sitta bi madaxi sitta atihi batta ma atishaay. ku ne xam na ne itam sëriñ bi da doon yeesal diine ji. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal muy tërbiye ca Mbakke Bari. boobee mu fa la tërbiye tàmbalee. xam nga ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars wala turabbihim bi dars faqat. foofee la ko digale ak tërbiya. waaye bi mu demee ba gànnaar nag ci la ko jox li ñuy wax al wirdul maxuudu min allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. loolu ci njëlbeenu gànnaar la ci ak sasin. ci mujj gànnaar nag ci lañ ko digal mu yeesal diine jëpp nga xam ne mooy li mu wax ne nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. leeral gi muy leeral sunna si yonente bi nag da cee bokk. ku ne xam ne sunna si yonente bi bu ñu ko waxee mooy wax yonente bi ak i jëfam, waaye jikko yonente bi ak i meloom it ci sunna si yonente bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. loolu lépp nag dafa dugg ci biir tagg yi muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon tagg rasulullahi mënees na ko gisee ci wetu liggéeyal gi muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mën nañ ko gisee ci wetu gi muy yeesale diine ji itam. ndax lu bari ci mën nañ ne léppi dundug yonente bi sax ak melo yonente bi ak i jikkoom ak sellam ak mbaaxam ak sax nag fan maanaam wàllu yu kawe yoo xam ne lépp leeral na ci biir tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu da cee jaare yeesal diine ji dundalaat itam nekkuk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. ndax moom jamono yi mu feeñ dafa wax ne sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon ab pàkk ba dafa dem ba raaf ba far ba kenn xamatul fan la bërëb yi nekkoon. moom nag mu ñëw yeesalaat ko feeñalaat ko ba ñëpp gis ko. kaada turaak rasmi daarin qad afa. moo tax kon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di lu rëy. ndax yàlla ci boobu moo njëkk a tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci biir alquranul karim. waaw di wax ne atat fi imtidaaxil Mustafa ayu rabbihi. suñ borom moo wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. moo tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bu mag bi nag yàlla da ko defal làkk wii nii mu am ci lu kawe njort. yàlla joxoon ko làkku arab mu jekku woon ko te man ko te xereñe ko di ci wax ju neex nag. moom ci moom sax léeg-léeg nga gis ne yëg na ne wax ji mu wax neex na. wax na ne ila maliki qad xudtu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi. ñi nga xam ne ñoo xam làkk bi nee na sax li muy wax jommal na leen, jaaxal na leen. am na benn naar gànnaar boo xam ne da ko wax ne ko da ko wax ne ko maanaam yow Cheikh Ahmadou Bamba tooñ gi nga tooñ arab yi foo ko teg. te mooy làkk xam-xam yi nga xam ne ñoom seeni xam-xam la nga ñëw gën leen koo jekku gën leen koo xam di ci wax loo xam ne ñoom mënuñu ko waxee nañ ko waxee. kon sëriñ bi yàlla defal na ko ci làkk bi mooy li wax ne qawliya qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana.
wax la joo xam ni dafa gàcceel dégg nga wurusu ngalam ba gën a foor gën a rafet gën a jekk wax jooji nag dafa wax ne kenn rek moo ko yawee ci man muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jamilu madaxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin bahaja tagg wi ak wax ju neex jooju nee na kenn rek moo ko yeyoo mooy borom xar kanam bu jekk boobee di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa rasulullahi rek la doon tagg xanaa boromam la ca boole àgg na ci wax sax ne ku tagg keneen ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saw tagg réer na la ndax moom rek mooy ki am daraja daa thanaun lam yakun madha nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi waaw loolu yi li mu wax lépp ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëmee waaye nii sëñ bi doon tagg yonente bi itam li ko ràññetle ak yeneen tagg yi mooy dafa ànd ak cofeel goo xam ni day feeñ ci biir waxi sëriñ bi li wax ne madaxtuhu madxa xubbin saadiqin wa lahu alayya ixyaau ma yakfi l ida bi yebi wax ne tagg bi ma koy tagg dama cee rax cofeel gu sell goo xam ne yàlla kese moo tax mu koy def ku ne xam na ne wax na ne daani ila madxi nabi xubbu daatihi waaw li tax may tagg yonente bi dëkkuma ci dara bëgguma ci lenn lu may ne dama bëgg jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga xam ne moom bu ma ci dul woon am dara itam dama koy def ngir ne jëmmi yonente bi laa bëgg daani ila madxi nabi xubbu daatihi am na feneen fu wax ne daani ila madxi nabi zaydu bishrihi bëgg mbégteem di yokk rek moo tax ma koy tagg moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu wax ne daani li madxi maa salaati ala nabi widaadi wali qad saana zajci wa misaani wax ne salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li ma ciy def ak tagg yi may tagg yonente bi cofeel gu sax gu dëgër gu wér ci man moo ma ci yóbbu waaye leneen taxut dëkkuma ci leneen itam ndax ku ne xam na ne waykat yi ci tàmbale ko ca Zuhayr ibnu Abi Salma ca la way ngir am dara boobee la tàmbali sëñ bi sax wax na ko yaa akramal xalqi inni xaadimun laka maa ahya bi mataxin wa dabbin bil qasidaati walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bi ma athna min abyaati Zuhayru kilifaam googee mu doon tagg buuram boobee mu doon tagg la taxoon mu koy tagg te lépp di mbirum adduna ak koomu adduna loolee taxumaa jóg man dama lay tagg di feeñal sa mbaax feeñal sa jikko yu rafet ak sa melaw di leeralaale sa diine ji te lépp sàkku sa ngërëm rekk tax balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtagiyan minka rida baadama tamxu xatiaati waaw loolu yi la wax ci bërëb yu bëree bëri feneen fi wax ne yaquudu ni shawqi wa xubbi l Mustafa lil madxi wa dabbi nga xam ne kon bëgg gi mu bëgg yonente bi ak cofeel gu dëgër gu wér gi nga xam ne moo nekkoon ci moom moo ko yóbbu woon ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li wuta li yéeme itam ci sëñ bi tagg gi muy tagg yonente bi mooy du làmmiñam rek moo doon wax da wax ne sama jëmm jëpp moo maase di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo maase di màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yu bajjilu kulli kullakal yawma ma gadi xam ne lépp mu maase di màggal lépp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na feneen sax fu mu wax ne mboolem fepp yi ne ci sama jëmm fepp wu ne day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muhammadun salla alayhi llahu yamdaxuhu kulli kama alahu ak li wax ne madaxahu kulli bil istisnaa yi sama lépp maase di taggandoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tagg woo muy tagg yonente bi da ko defoon bor ci boppam da ko defoon bor boo xam ni da ko gàlloo nga xam ne moom mënutoon a ñàkk ci moom fi ne at mi ni ma ko waxee juróom benn weer yoo xam ne lépp day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mën nañ ne at mi yëpp sax la ndax fi ne xasida yi salaatu yi itam boo ci duggee tagg yonente bi mi ngi ci biir nekk nga xam ne xasida yi matxu yi itam tagg yonente bi mi ngi ci biir ndax Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne dafa jaayante woon turu yonente bi du ko tudd mukk te julliwul ci moom ak lu mu jege-jege ñu gis xasida yi fi ne fu mu waxee Muhammad rek sallallahu alayhi bi nga sëñ Ahmad ñu gis ne indi nga lu am solo mooy gis nañ ne tagg nit da ko daan def ngir am lu mu bëgg ci ka muy tagg wala nit di ko def ngir am lu mu ci yaakaar
wa ilaa yéene ji nga xamante ni moo ko koy tax a def di leneen loo xam ne boo ko làmbee du yàllay kese sëñ bi nag ñu gis ne wax nga ko sànq bëgg jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko yóbbu ci di ko tagg mu defoon ko nag maanaam ab liggéey boo xam ne gisuñu fu mu ci wàccee boppam wala waxtu yu mu koy def ak waxtu yu mu ko dul def daanaka mën seen dundam gépp ci loolu kon loolu mel na ni tey suñ ko doon jeex ci xasida yi day mel ni foo jëkk a jot rek jot mu mel ni kon xasida yi nga xam ne am daaw ko tax a jóg day mel ni bari na lool ba noppi nag di ñu xamalaale itam ci biir tagg yooyu jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala aw doxinam amul sikk maanaam jëmmi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bala ngaa xam doole ji ak njariñ li ak tawfeex ji ci sëriñ bi am da ngay xam la ko jiitu woon arab yi genn xasida rek daan nañ ko wax ci genn giir googee jóge fa suufe ba ilaa yawmi diin gis nañ Banu Numayr Banu Numayr bi ñu am na ku leen masa defal ak xasida goo xam ne da leen caa xas ci askanoo gi ñuy askanoo ci Numayr waaye mujj waa giir gépp bàyyi di askanoo ci Numayr di askanoo ci Aamir ibnu Sa'sa'a nga xam ne mujj na njëkk loola kuñ masaa wax foo bàyyi ko day wax ne man min bani Numayr waaye ginnaaw xasida gi buñ la waxee foo bokk dañ la wax ne min bani Aamir ibnu Sa'sa'a ngir wane maanaam ni tagg mën a am jeexit tagg dafa am jeexit ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina itam moom it fi ne jëmmi tagg itam noonu la defal ci am fi ne jaaxis wax na ay giir yu bari yoo xam ne li leen daaneel xam nga arab ci réew yëpp rek ak civilisation yëpp rek day am bërëb maanaam ay famille yoo xam ni ak ay mbooloo yoo xam ni dañ leen jàppee mbooloo yu am solo ci bërëb am ñoo xam ni xëy na dañ leen di ñàkkal solo waaye la koy sabab bu dee ci arab yi moom xeetu ak genn xasida rek mën na koy indi moo tax ngànnaay la woon lu rëy loo xam ne ñoom dañ ko daa jëfandikoo ci biir alxuraan gis nañ moo am suur shu'ara yi maa loolu day wane jeexitu yi maanaam tagg ak doole ji mu amoon ci biir ñi jamonoonte yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak xeet bi mu feeñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax gis nañ léeg-léeg daana wax ñu nettali ko ay xasida daana toog ne ñu waxal ñu di ko waxal am na ay ñoo xam dañ ko daa ci saxaaba yi ku mel ne Hassan ibnu Saabit ak ku mel ne Kaab ibnu Zuhayr ak Abdullah ibnu Rawaha nga xam ne moom ci ñi doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag di ko tontul ndax yéefar yi itam dañ daa wax ay xasida di ko jëmle ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ yonente bi nit mas naa ñëw ci moom wax xasida gu rafet mu wax ne inna min al bayaani la sixran mu ne maanaam jëmmi neexiiti wax ji de moo ko njabar sorewuñ njabar ni muy taqale nit ak sagom ni muy def ci moom gis nañ Kaab ibnu Zuhayr la tax yonente bi jéggal ko dafa ñëw ci jàkka ji ci digg mbooloo mi yonente bi booba nekk ci minbar bi fekk boobu yonente bi daa dem ba tëkk ko ba neenal deretam ne ku ko gis na nga ko kii ndax wax ju rëy yu mu doon wax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ci lislaam waaye keroog bi mu ñëwee ci digg jàkka ji làqatu dafa muuru ñëw yonente bi toog mu tàmbali nag xasidaam googee baanat suaadu fa qalbil yawma matbuuru waaye bi mu agsee ca inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi battaaru yaakaar na noonu la min suyufillahi masluulu ca la yonente bi simmi mbubbam jox ko fi jàkka ji sallallahu alayhi wa sallam gis nañ Hassan ibnu Saabit moom da ko daa tegal ab tooguwaay ci digg jàkka ji ne ko qul wa ruuxul qudsi yu ayiduka wala tu ayiduka maanaam ruuxul qudsi moo lay dëgëral moo lay tëbb del wax li ngay wax moo tax jëmmi way gis nañ yonente bi daana tegte loolu bëree bëri bayitul labid woow yi waane wax na ne asdaqu kalimatin qaalaha saa'iru kalimatu labidin ala kulli shay'in maa xalallaha baatilu gis nañ itam loolu mënoon damay bañ mu gën a gudd waaye mën nañ ci wax lu bëree bëri gis nañ seen soxna soo xam ni yàlla dogal ñu rayoon way juram ca Badar bi mu ñëwee ci yonente bi nag def xasiida goo xam ni gu daw yaram la mi ngi tàmbalee ci a muhammadun yaa xayra din i karimatin fi qawmiha wal faxlu faxlun mu'riqu an nadru aqrabu
man qatalta qarabatan wa axaquhum in kaana itqun yu'taqu ba xasida ga jeex waaye yonent bi mu àggale dafa wax ne kii de su waxoon lii njëkk waajuram di faatu kenn du faatu waajuram du ma seetaan kenn di faatu waajuram kon yonent bi itam jëmmi way noonu la moo tax li ko sëñ bi wax nag lii sëñ bi wax ci moom di loo xam ni ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko ca defal ndax sëñ Tuubaa way tagg yonente bi da ko defoon bor ci boppam bor boo xam ne da ko gàll boppam nga xam ne at mi faw moom rawatina bisu gàmm bu agsee faw dana defi xasida yoo xam ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ci def dëgg la muy lu am solo xam naa dinañ ci ñëwaat sax su bu ñëwee ci sëñ Mara Seck ba mu yëkkatil ñu lenn ci am daax yooyu